salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di seet ku si nekk nu mu def di ñaanal ñëpp jàmm te di sàkku ñëpp ñaanal ñu jàmm bi jaay rasulullah ñu ngi gërëm di sant képp koo xamante ni jot nga abonné ci chaîne bi di leen ñaan ngeen yokk di partager vidéo yi te di ko bokk ak seeni mbokk bi jaay rasulullah ñu ngi leen di ñaanal barke ak ijaaba ci lépp loo leen fi mën a jële yàlla bañ cee def benn gàllankoor yàlla bañ cee def benn lor lépp nekk njariñ rek ngeen mën ko jariñoo bismillahi taala tey ñu ñëw nag ci benn mbir mu xëy na xawuta jafe def loolu te benn yoon nga koy def mu jëm ci wàllu ibbiku ñu liir ko faydatu lil fatxi fi arzaq taktub suratu fatxi ilax maratan yowmal xamis wa tansilu bihi fi yowmil xamis tajid fatxu fi arzaqi bismillahi taala. Bon, on va commencer aujourd'hui avec la version française. Ceci est pour une ouverture côté financière. Ce qu'il faut faire, c'est écrire le sourate Fatri, Inna Fatahna, jusqu'à la fin du sourate. Tu l'écris en écriture pour Nasi. Et après avoir fini, tu prépares le Nasi et tu te laves le même jour. On l'écrit le jeudi, Al-Khamis, et on l'utilise le même jour de jeudi. On se lave juste une fois. li ngay def rek mooy da ngay bind suratu Fatih ba mu jeex bisab alxamis boo ko bindee defar saafara bi ci bis bi bu saafara si àggee nga sangoo ko ci bis bi ci kàttanu yàlla képp ku ko ci def di nga dis ubbeeku ci sa bopp ubbeeku gu wér ci barke alxuraan barke suratu Fatih barke naa fatax naa laa ko fatal mubinan ci barke kañ nga ko wàcceeloon ci moom muy suñu yonente bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asalaamualeykum wa rahmatullah